ku ma sa sol bu mu am poos képp laa wax sëñ Tuubaa du sa morom koo xam ni dugal nga xaalis ba mu sës nga téye beneen loxo ba rocci lamb ba xam des na fa am déet borom Tuubaa du sa morom laa wax. dama koy wax muy nuru comédie waaye du ko imam bi dafa retiré xaalis fii war a dem juma doon imaamu ajjuma taxaw di xutba dem ba yàgg mu sentir ni xaalis bi ni mu amee woon poids ametu woon ndeke dañ koo tafu mu jël loxo bi teg ci dënn bi ni gëm yàlla fii lay ne dajul mu taru poosu xaftaan bi ci wet gi gëm yàlla fii lay ne gëm yàlla buy ne ci përëg ab pooj man mosuma koo gis parce que xol lañ koy natt ñu wax mu gën a suufee poosu caay ji mbaa fii dajul dara mu ne te ci mbaa ci seen biir te day génn boobu imaam ku mu jiite keroog amoo julli parce que amul conscience tranquille. bismillah inna waliyallah muhammadu rasulullahi alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfati sayxanaan ahmad al xadim alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfati sayxanaan ahmad al xadim alhamdulillahi rabbil alamin bi sabri wa fas kulla man xafisa haasihi al abyaata bi xuruufi allah ihfas li wajhika al karimi kulla man xafisati al abyaata fi kulli zaman li yassajib rabbi wa wajji fi àllan wa sarri iblisa li xayri bi walan laka fuaadi yaa ilaahi atmaan wa kulla man qasada xayraka faan ihfas ilaahi saahiri wa mabatan min mafasidi wa safi diatan abdi duxulan fi ma kasaman fi lxaali walmaal malika zaman tabaraka wa taala amin ya rabbal alamin. asalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu aq di leen balaq di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadunil Muntaqa di ko ñaanal mu gën fa yàgg te wér naal yi mu mottali ko ñu fekke ko te man cee jëf. nan lañ koy ñaanal sim di Moustapha mu sëriñ Moodu mu soxna Mbenda mi tooge jataay yu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu yàgg fi lool te wér ndigal yàgg jóge kër sëñ Touba dugg kër Cheikh Ibrahima Fall ñu yàgg koo jëfandikoo te am kàttan buñ ci jëfe ay di ko ñaanal sëriñ Mbàkkeem Cheikh Abdourahman mi kilifa ak barab bi ak sëriñ Moodu ak Cheikh Amadou Fadal suñ borom yàggal leen di am mbégte bu baax nag waxtaan wi bu doon dem ba fajar lu ñu doyal li ko waral mooy tàmbalee ci sëriñ bi yam ci sëriñ bi ji bu ma déggoon lu wuteeg daam ba tey dem naa bu yàgg ngir daam lañuy raas fuñ natt ni ma nga fa ñu di ko noote fuñ yëg ni nekku ñu fa yàlla buñ ko xam bu fay dem te itam dama santaat sëñ Tuubaa ci li ma fi dajeel ndax tey xate na ci man lool ndax ki ma doon jël si daa ñëw ca kër ga waaw leen góor daa ñëw ca kër ga mooma yee ci ab lal fekk ab tuut tànkam wàcc sëriñ Siidi Mbeng jox ko ndigalul mu wooma ñu dem taxawu ko fekk sëñ Galasun siñe boo woolu woon ma ba may ne ca barab yàlla ma soññ ma jóge fa maa ngi leen koy lancé itam sunu benn wëllëre bu yàlla dogal mu am ndog ba nekk hôpital Matlabul Fawzayni muy sëriñ Falilu Fay bokk ci tuut tànk yi ànd ak sëñ Góora loolu it maa ngi koy fàttali murit yépp ñu fasal ko mu wér ndax sëñ Tuubaa rekk la bëgg ber ko it di ci def ay way ba ñu fa jógee nganu Màkka lañ jóge oto bee ñu wàcce fii sëñ Góoraa nga jëm Daarul Manaan ñun ñu war a jëm Mbusoobe nii buñ jógee fii war a fajaru it génn waaye loolu lépp nag sëñ Tuubaa tax bu dul woon sëñ Tuubaa ñun duñ mën a jënd poso
lim def ci nun bu ko dindee ñooy raw dungu koo xam ni jàmm joo am moo la ko may bu la ñaar ak ñett di bàyyi xel mbaa ñu di la wormaal moo tax buñ la woo ci moom boo amee jomb kat doo dem lu dul wuy ji kat waaw loolu rekk moo waral ni mu demee. Sëriñ Pape Sall bég nañu ndax man yàlla daf ma nattu bi may doon tuut tànk sëñ Mouhamadou Kara Noreyni mooy kilifa gi ma njëkk a bàyyi xel. Daarul Muxti moo taxoon may xëy di ko màggali di dàkk yoor yoor bi ak ginnaaw tàkkusaan ji ci kennal borom Tuuba mu wét ci lool nag lu ne ñu di ko teg lu ne ñu di ko maanaam lool nag bu ngeen ci bëggee di détail da ngeen di sonn de. Cheikh Ibrahima Fall murid bu mag ba moo ne ku war fasu mbaax tuuma sant la nee na ku war fasu mbaax tuuma sant la. fii ne Alaaji Baara Mbaay way juru sëñ góor a danaan Sénégal ñaar fi mën a ne ma ni ñan mu ne ab dof ak wayu ab dof yëgut dara wayu dara safu ko waaye sëñ Pap kàddu yi bég nañ ci waaye li ma gën a bégloo nag Bamba doy na sëkk loolu doy na war de wéeruwaay te doy na sëkk làquwaay ci saytu ak ci moytu amul sikki sàkka loolu ñuy wax daj dëpp wékk wóolu sëñ Touba dong la waaye ndaw ñiy dund sëñ Touba nag sëñ Bay Jaxate tontul na leen dañu woon goneek sëriñ Touba gu wàcc mbootu mag mu fasoo torox a koy lux mbootu kon boo ci nekkee yamaleel mer ak merci aw tagga ko ŋàññi na yam ci yow yëgal ni sëñ Touba yaa ngi ko yëg ci sa biir xol di ko dund yëgal ni leneen amul ci sa xol place ku dul borom Touba mooy secret bi sëriñ Pape Mor barakallah am naa tawfiix nag ci fii ma ñëw ndax sëñ Mor mii moom day sama wëllëreew xol xarit dafa am àndandoo am waxtandoo am moom sama wëllëreew xol la moom xam na sëñ Pape Mor bi mu may woo démb xate naa waaye dama ko ni yéen kat lu ngeen ma woo sëñu maa gàntal ndax ci daam rek ngeen may woo kenn ku ci ne ci yéen jëm moom jaral na ma jóg seexu di sama sëriñ nga xam ne moom turandoo ma gënal ñëpp nag muy seexu naa Seex Saaliw Mbakke jantub jamono sëñ Seex bi tey mii di sunu kilifa jataay bu sëñ Touba gërëm la xam nga lu tax école tëj na ñii ngi def Oscar ñii di waajal nawetaan ñii di programme ay xumbal ñii di programme ay fuural ñii di organiser ay cholédra ñii di waajal ay kermesse ñii di programme bu waat de niwi fas yéene invité ab musicien dagg ay billet ngir fees ko yéen ngeen buur dëkkmal Serigne Touba loolu doy naa sant yàlla kat ndax suñ borom moo ni bakkan bu ne lu mu gëm man la kenn amut looy choisir wala looy bëgg ci lu dul coobare yi subhanahu wa taala noonu nag Serigne Touba ñu sarax rek boole ñu ci boppam du sunu ngóoro du sunu njàmbaar du sunu pas-pas du sunu rëyi pexe moom sëñ Touba la soob mu sarax ñu tànn ñu boole ñu ci boppam innal fawaida nag ala la xaydi pas-pas rek mooy secret bi te bu contour amut courage du am borom jom buñ ko contouré rek mooy courage Cheikh Ahmad Bamba dane woon buñ demee ba gisatuñ sëriñ bu mat sëriñ loolu nag du manqué mukk ndax sëñ Touba du fi bàyyi lu matul waaye da doon jàngale mu ni na nga wut xarit bu sincère
mooy ban xarit boo xam ni boo nekkul ci dëgg mu déclaré la guerre, bu jaree xeex ngeen xeex, te bu ngeen xeexee bañ dox seen diggante ngeen lëngoowaat. mu ni boo demee ba mënoo am xarit boobu na nga dem ba ci sa diggi noonu nga dëkk fa, dana tax yegg ci yàlla. ñu ne diggi noonu ku ci dëkk nu muy yeggalee ci yàlla? mu ni daw gat di ak gaay dem ba ñii li ñuy xool ci man duñ ko gis mukk. nee na jom jooju ngay am ba jomb moom ngay dem ba yëg ni yegg nga ci yàlla rëkk. moo tax liggéeyal Sëñ Tuubaa la nga ko mën a man dañ lay contre. yàlla moom ñëpp te ñëpp newuñu ko waaw. yonent bi Makka gam ganee jamono lañ koy jal ay dafa ki daw kataka sànni xeer. mas nañ koo génne Makka ngir bañ diine. bis ni rabbi la dem Madina fanaan na ci xunti fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj. fam nañ ko tabbal ci biiru sarwaan jox nañ ko tooke teewu ko doy kéemaan. Cheikh Ahmad Bamba sunu yaakaar jii pas-pas ba mu am ba mujj wax nafali min la wara baaxil xadiim. nee na suñ borom moo ko nocc ndéef yi def muy aji des di ab liggéeyaa kon allamahum. nee na gaa yi kër kër yi wut koo xam mu ni leen bi ànd na ni Abdul Xadim. waaw sama jaama di liggéeyaa konu yonent bi loolu ngeen mën a xam ci moom, la ca des ëllëg lay leer. te pourtant ay niti boppam yu mu bokkal am réew di ay wolof comme moom di ay sénégalais waroon koo déclaré doon ay drakonam yi ko dara ngir xeex la lislaam ñoo ko fen rek nasaraan bi. kon ku war façon mbaax tuuma sant la. waaye cëy borom Tuuba képp koo xam ni bu yëf yi sottee nga fa gub dañ ni dara laa ci dalaa seppi teg la nee ba lislaam di jar ba kam moom rek maay na ma dal bi lislaam bi sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu. may xaddiimum rasul fii suudaani may ram mo xarnu bi anni niiraan. xam nga lu tax booba drapeau lislaam dafa liis bay watu rasulullah ni kuy jotal lislaam deram ñépp croiser les bras ku ne ni xiim. Sëñ Tuubaa ni ana ba buuf tey wal nag mooy tiim ñépp teg na ndëggoom ci doqi góor yàlla yépp saa di taxaw. loolu moom xam nga luy méttee da ngeen Sëñ Blaat bi Abdou Diouf di bëgg a falu te amoon ak moom ranki ñaa lan moo ko def. Senghor daa waxoon mu deñ mu ni ko del wax dëgg nangam. Abdou Diouf di premier ministre gis boppam gis ni moom Sëñ Blaat warul woon a taxaw bi mu waxee loolu. Senghor wax ko ay wax ñu dem ba yàgg bi mu bëggee falu français yi ci boppam ñoo ne gis nañ tarixa bu ne Sénégal boo xam ne ku déggoo wut ak ñoom doo fa doon dara te ay xong nopp lañ gëmuñu yàlla. bi ñu defee noonu ñu ni kon dañuy def 3 mois yu ne Sëñ Blaat may Abdou Diouf audience. xam nga président lañ daan naan audience léegi président moom ñu sàkku sil ko audience ci Sëñ Tuubaa. fekk Senghor a njëkk wax Sëñ Blaat ni ko dama laa bëgg a defaral sa kër gi dimbalee la ko ba mu dëppook jamono mu ne ko nee leen ko moom moo soxla ndimbal moom mi bëgg a jagal lu dul jag ba mukk. waaye man ki ma wakkiirlu te mu doy ma muy subhanahu wa taala mooy ndimbalul ku ne. première yoon bi Abdou Diouf ñëwee président war koo tatagal war koo dalal mu ne ko dégg naa ni yow ku soxor nga dégg naa ni ku nay nga dégg naa ni ku bañ yoonu murit nga ni ko nag laajuma la lu tax ak ndax loolu li muy wàññi laa lay wax. ni ko ku soxor gayndee la gën a soxor waaye bu ne woon ŋar ci penc mi ku ne dana daw wut foo dugg waaye buñ duggee ba noppi nag yitte je mooy fexe lu ko fi jële. nay ji it bu dee am na nit ñi moom doywuñu dara. bañ yoonu murit ku ko def bu siiw buy siiw murit yi di la rey boo ko bañee te nëbb ko it mu def ko seen rey la. kon noonu sëñ Massamba Loum duñ ci détail xam nañu ko pas-pas moo ñu boole. ku ñu wax Seexul Xaddim ak sëñ Maxtaar ñooñu njëkk a yóbbu ca moom ginnaaw timis ci buntu këram booba fotob Sëñ Tuubaa boobu ak noonu mu demee guni booba am na néegu ñax bu fa ne
ma fekk ko mu toog ci suuf si ci buntu këram ma ñëw jox ko loxo mu ne yow laa fi doon xaar sëñ Thierno Kane Gassane moo ma booleeg yow ni yaa ngi ñëw. ma nekk fa bay jóg mu jox ma benn forok ak caaya bu jeesneer bu weex wax ma ay wax ñuy dox ay yeneeni barab yoo xam ni dafa ñëw bokk na ci kër sëñ Xaadim Kebe keroog aw xel la fa jógee ak xaalam jooju dal ni bi ma ñëwee fekk fi sëñ As Mbay laa xam ne lépp baax na. ma ne ko ndokk loolu yaa ma ko dimbalee rek xam nga man mënumaa baaxal dara benn waay laa rek waaye secret bi tax nit a raw daal moom yëg naa ko ci saa bopp muy bëgg sëñ Touba moom loola waaye ëppulee lu dul bëgg sëñ Touba bàyyeeku ko féete Touba xam nga lu tax yàllaa ko faye bindeef yi nee na dama nekk ci ñaari wamaa yi rek kal ko ci rek nee na ne ci ba yàgg mu ne ma yaa ngi ci li ma la gàll bàyyee ma li ma la gàddul ma ne ko waaw muy wama min dabatin fil ardi ila alallahi rizqa wa ma xalaqtul jinna wal illa liya'budun nee na ma ne ci bee rek bi moo ñu gàll bàyyee ma li mu gàddul ndax mag mu toll ni yàlla du gàddu ba pare nga ko cay dimbali ba yàgg mu ne yaa ngi ci li ma la gàll bàyyee ma li ma la gàddul ma ne ko waaw mu ne ma fayee naa la bindee fi nee na ma ne ko ndax sañ naa ko bind mu ne waaw nee na mu jël laxat ji akum tagg ko xasida limaal basir sana kulli maara yi ma di maal ada wal ay wasan yi di rëppatal ba ca biir mu ni simaamul wara asri la da lay fii yëddi wa ma rumtuhu min malikil ada ani ko mu xarit ab nos mi ngi ci tengul sëñ Tuubaa mu téye boo nangoo dugg ci xulóom jumlati lasina aflahu li yatawaj mel ni nagu sewoy mu xët nga yor bakkan bu xët dugg ci xulóom man lam yuhibbuni ala wajrin wala yulaaxoona maaraamu wala baba bëgg sëñ Tuubaa day nag ton bëggee basaasatul wacc yi ngay am xar kanam bu belli day mel ni boo manqué xaalis yoroo juróom ngay gën a dund àjjana ci ngay gën a firee fii ne boo dundul sëñ Tuubaa boo manqué dof waaye booy mel ni boo manqué xaalis ngay gën a firi ndax mi fees moo tax xam nga ci àdduna yi nga xam ne bakkan la fii ne noos ñoos waaw waaye noosul borom Tuubaa gi daxalal jannati bi xayri hisaabin kon benn yàlla mu natt ko natt bu ne nañ xam ni nag natt yooyu att nañ ko waaye moo sëñ Modou Lamine Gaye xanaa tudd gi may tudd keneen naqari na la mu ne ko lool Mbàkke moom rek laa dese ci naqar mu ne ko fu ker gi dee jenn wax ji di jenn bu ñuy tudd sëñ Tuubaa di tudd keneen rek ker gi da du jenn ku ñu koy jiñit dañu lay nax man damaa wax ne Cheikh Issa Diène koo dégg mu naan ku naw sab sëriñ na julli ca géej ga xeex ak yow laay bëgg loolu yàpp sëriñ bi féetewu ko kaw ku naw sab sëriñ na dem julli ca géej gi ku naw sab sëriñ na dem Gabon yow mi ab murit ne ci tolluwaay boobu damaa defee ne yow xamuma sëñ Tuubaa ku ma sa sol bu mu am poos képp laa wax sëñ Tuubaa du sa morom koo xam ni dugal nga xaalis ba mu sës nga téye beneen loxo ba rocci lamb ba xam des na fa am déet borom Tuubaa du sa morom laa wax dama koy wax muy nuru comédie waaye du ko imam bi dafa retiré xaalis fii war a dem juma doon imaamu ajjuma taxaw di xutba dem ba yàgg mu sentir ni xaalis bi ni mu amee woon poids ametu ko ndeke dañ koo tafu mu jël loxo bi teg ci dënn bi ni gëm yàlla fii lay ne dajul mu taru poosu xaftaan bi ci wet gi gëm yàlla fii lay ne gëm yàlla guy ne ci përëg ab pooj man mosuma koo gis parce que xol lañ koy natt ñu wax mu gën a suufee poosu caay ji mbaa fii dajul dara mu ne te ci mbaa ci seen biir te day génn boobu imaam ku mu jiite keroog amoo julli parce que amul conscience tranquille lan moo waral loolu sëñ Tuubaa dani jibo daa jege ab xol sëñ Masamba Lo xam ngeen ni yéen dara rafetul ci moom lu dul sëñ Tuubaa dara rafetul ci moom lu dul sëñ Tuubaa te loolu mooy secret bi moom sëñ Tuubaa mii nag am na kook sëñ Mamadou Mokhtar mu sëñ Cheikh Awa Balla moom Cheikh Ibrahim gaynde góor ñi moo nit si lii koo xam ne dafa dem ci boromub tool
mu farman ko ba noppi xam nga borom tool farman ko amut affaire ak kenn nag yi sañ nañoo màng lépp sañ naa xew waaye waa ji daa dem ni ko man dama bëggoon nga may moo jeexaat mu ni ko tool bi pare naa ci jeexal muy jeexaat di jeexaat ba am ñetti morsoy perkaal ñaw ko bi mu ko ñawee ba noppi yët ko sëñ Tuubaa da koo jox rek sëñ bi téye da koo téye rek ni ko waaw ba nga demee ca borom tool ba tàggu ko ba mu jox la ndigal la lewoon dom waaye daa am ayib mun ko am Mbàkke luy ayib ji mu ni ko ba nga demee ca borom tool ba laaj ko ba mu jox la ndigal la lewoon waaye daa am ayib mu ni ko luy ayib ji mu ni ko damaa yëg ni danga cee faggu ay jiba te ruus na maa faggu lu yàlla ak rasulullahi te ñooñu xaju yi ci jiba moo tax ku masa sol bu mu am poos daam du sa morom lu ne daj na ko fu ne jaar na fa bu ko neexoon fii lay toog boppam ak i bokkam seen àjjana ñoŋon na ñun ñii la yàlla jaloon suñ bàkkaar yi ba mu toll ni mbaanaar mu ni ko génn bàyyi ndey bàyyi soxna bàyyi doom bàyyi bokk bàyyi lépp xeex te yàlla rek tax mooy tey ñii dem sawara mu ni may na ma dal bi bu kenn dem sawara nañ ma gàll lépp mahabbati al muxtaari sayyidina hubbil maqaani wal ahlina wal walada nee na bëgg gi moo ko bëgg moom rasulullah tax na ay koomi àdduna ak ay doom ak yépp soxla wu ma ci dara dammi deret waa lii ak sama ñoñ mooy ñun ñii war li tax ñu war a sant sëñ Tuubaa balaa tudd doomam rek tudduñu dammi wa ahli doog ni wa awlaad yi fii daa ula woo nag la wax abdan xadima law muskan di sen li fekk ku bokk ci moom a ngi taxaw nee na bu dara laal Moustapha faagaagal ñun ba ñu jeex ba dara lu ñuy tudd sëñ Tuubaa desatut mu doga laal yonent bi sama bëgg ko egg na ci bu ma doon dox aw xott bi teel ne ci kanamam wala ak dëkk nee na du ma jekki di ko falang damay daw lay taay sama lexum ni joor mu joggi ci bu càmmoñ bi moom yonent bi jàll mucc taman ma loolu nafsi la wax sama bakkan bii dama ne xam nga luy secret be jàng xasiida naan kafe dundu sëñ Tuubaa ku sikki sàkka mbiram jëmale ko nga ku sëñ Tuubaa jëralul sa bakkan tikki woo dara nafsi la wax sama bakkan wa diini ak sama diine suma ahli ak sama ñoñ walat ak samay doom wa maskani ak sama dëkkuwaay lakk ñeel na la yow Mustafa sallallahu alayhi wa sallam lakk watee doo abat kon bokk yi te xasida googu xanaa war nañ koo gëm nag ni moom kaaraange la xoola fi mu ko doon bindee kër Seexuna Seex Saaliw Mbàkke bi yàlla di ko wan ne wali xasida gi xasida kaaraange la dafa xiirtal gaynde mu gër ba mbaam àll mu daw ba ci kanamu sëñ Tuubaa taxaw gaynde gi yaakaar ndeysaan di xoolante ba yàgg gaynde gi ni kuuj jëm sow mbaam àll gi ni dëgg jëm penku sëñ Saaliw da ko doon nete beeg sa law de koy xettali njaay àll doomu aadama du ma ta wax kon mbokk yi sëñ Muntaxa dem ba yàgg mu delloo siilu ñu ko wax ni tatala kon nañ gën a ber sëñ Tuuba secret bi ci ber sëñ Tuuba la nekk koo xam ni lu ne daj nga ko te fii mënoon naa tàqalikoo ñoom 150 soldats 50 SPS muy 200 takk der ñoo dara borom Tuuba diggante jeewal ak Louga am na ni ñu mele ni ay njéréer wër sëñ Tuuba ak tuutaayu borom Tuuba bi ak jom juréy jëm jom fulla fit ngor ci sëñ Tuuba la tàmbalee ci la yam barkeb Cheikh Ahmadou Bamba bu kenn jàpp ni da daawul yëg lu metti bu ma kaata woon Pape Mor ni mu koy yëgee la sëñ Tuuba di ko yëgee waaye moom kat dañu woon daw rafa ci gën a yomb ñu ne ko waaw mu ni jël sa bët teg ci man nga xam ni ñooy kuréelu kennal borom Tuuba bu muy door fi lañu fekk di am jaayanteeg weeru koor te benn jullit bu woor nga jox ko tàndarma bu lew mu doge lu ci yàlla dële lu baree bari ay nit dañuy jóge teen ba ndeysaan ñaari talib bees war a dem teen ba ak koor gi te daa am ñu kalaasug sàlloo gi dañoo ragal koor maanaam bu leen dog fekkee àll ku leen tatafu jox leen daggu mburu wuñ diw dara ak kaasu kafe sa sem ndox boole ci sax ba saab nga xam ne du wuute ak na ngay doge sa kër mbokk yi benn jullit nga jox ko ab kol-kol jullit bu xiif nga jox ko benn kol-kol lañu wax moo gën tabax junniy juma
kon yéen a ngi jaamu yàlla ci jaami yàlla yi. léegi nag sama baay dañu woon jamonoy léegi koo raw ci jëf mu bëgg laa dabaku làmmeñ waaye mosu leen a gis wax ju bari bañ sol cab saaku waaw saaku wax buñ takk sol taxawal ko mas ngeen koo gis. kon nañ jëf te bàyyi waxkat yi ñuy wax sa tànk yi dëng nag koo jiitoo la koy wax boo geesoo mu dem bala Baye Mor Diop tat bi daana wax ku jëm ci yàlla du geesu bu geesoo ñu dem ba ko. noo ngi leen di jégglu di leen balu àq di leen balaax di ñaan yal na yàlla dolli ñoo defal ndimbal. man nag li ma gën a ñor mooy bokki soxna yi na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax ndax fii ne am na ñoñ seen moroom yi jigéen lañ ña ngay sol ay bodi di dangal ba mu dang boole koog di yàq bopp léeg-léeg nga gis sax ku ci yor ab iPhone yow ndeysaan nga yor bës gañ yi defe ni doxoo fekk na yow yaa dox parce que dafa am ndaw mère boo xam ne dafa am doom saa yu reere ni ko yaay ma ñëw mu ni ko demal te ñëw buy ñëw indil ko sandis mu ni ko yaa ma tee fan de jërëjëf doom mu dem ba yàgg mu indil ko koll mu naa ko fii lii fu mu la toppee fekk ba mu indee nit la ko waroon lijjanti balaa indi nit lijjantiwul nit ye ba nit ñëw mu naa ko fii la fan la toppe fekk c'est trop tard nit mooy jiitu nit waaye nit yoo xam ne mayoo ko bàyyi mayu ko xëyit ci dara war nga naa lijjanti nit fu mu jóge balaa nit a ñëw su ko defee iPhone boobu ndaw si di yor di la ci gondi nga naan ko sinap baa nangam ay raxasal ma ko te envoyé ma ko bu dee sama classe bu saay gi sax xam nañ ni jigéen ñi iPhone la ñuy wër dañ lay fekk nga sañ soxna sañ nga de taxal ma photo nga ni ko tay mu ni ay yow envoyé ma ko nga ni ko jox ma sa numéro léegi accepté nga ko te bàyyi woo ci xel ngir lan simple photo yu bon yii nga xam ni sëñ Touba ci xol ko dàq bu leen dara convaincre lu dul sëñ Touba yëg leen daam ber ko te moo xam ne moo dàq lem ci gémmeñ wa barakatuhu jërëjëf sëñ As sant nañ bu baax waxtaan wi am na solo lool yàlla nañu suñu borom defal ak dégg ak topp te suñu jotaay bi bokk ci jotaay yi Serigne Touba gën a nungu yàlla nañ ko borom Touba defal am nañ mbégte ci yow lool dañ lay ñaanal rek suñu borom gën a yàggal taxawaay bi bali nga yéenee liggéey borom Touba suñu borom kattanal la ba nga àggale ko te ànd ak ko mbokk taalibe bi yëpp ñi ngi sant bu baax nag di gërëm suñu mbokki taalibe yi nga xam si ñoo leen yëkkati si korulaahi ñi ngi leen sant bu baax suñu Pape Sall ak gaa yi àndal yëpp ñi ngi leen sant di ñaan yàlla na suñu borom defal jàmm defal ñu ay xéewal xam naa Grand Sikar moom ku yéeme la man Sikar li ma koy xam naa ne dama koy yëg waaye maanaam Sikar si dafa yàllaa lool barki Seexul Xadim maanaam Sikar si moo yàllaa lool sax billaahi wallaahi wa taala kon dañ lay ñaanal yàlla na suñu borom wëral baat bi ba liñ ci sàq ci baatu laa ilaaha illallaah suñu borom kattanal la ba nga àggale ko ci barke borom Tuubaa mu mel ni comme niñ tënk waxtaanu yëpp rek mooy gën a leeral rek doxin wi ak gën a xamalaat nit ñi lan mooy liggéey Sëriñ Tuubaa ak naka lañ koy liggéeyale mu mel ni comme ni ko jëwriñ waxe sànq rek nañ dox te bañ a gestu ndax ku gestu gis ko la fa kastal kon nañ dem rek ndax faaw rek am ñu taxaw suñ kanam jéem a dox suñ diggante ak liggéey Sëriñ Tuubaa te ñoom du liggéey Sëriñ Tuubaa léegi nag comme ñoom nekkuñu ci ñu nekk ja ñaar yi rek moo ci nekk am fi du mat sëkk ànd ak jom ak ngor ndax faaw rek am la ñu fa kaptal waaye nag nañ tegu ci raay bi rek raay bi nag bu dee saxaar gi mi ngi ñëw di dem na la leer ne képp ku taxaw ci kaw raay bi sa bakkan ci xott nen kon nañ ca nekk rek raay bi bu dee dem raay bi bu taxawee saxaar gi ñëw képp ku taxaw ci kaw raay bi sa bakkan mi ngi ci xott nen kon nag ñun
nañ def borom Touba raay bi def suñ bopp saxaar bi ku taxaw suñ diggante ak borom Touba ñu jaar sa kaw jàll fii la liggéey bi toll. dafa am lu ma leen leeral tuuti rek billaahi tey laa ko mas a wax barke Seexul Xadim ñii sax xamuñu ko jamono jii passé damaa gént billaahi wallaahi wa taala bu fekkee li may wax nii yàlla murid yëpp dem àjjana man ma dem sawara barke Seexul Xadim damaa tëdd gént bis penc ci boppam taxaw barke alxuraanul karim sëñ Touba nag gisuma ko Sëñ Ibra Fall laa gis biñ demee maanaam bañ war a atta jaam ñi barke Xaadim su ma daan tànk wutal tànk sëriñ Ahmadou Muxtaar mi ma yaakaar laay wutal tànk laay wax seede ji billaahi wallaahi wa taala yi turu sëñ Masamba lañ woo ngir mu war a wala barke Xaadim laa la wax